papa xam naa ne da nga ne ci màggal gi sañu ma laa waaye Bougane dafa jël benn décision bu am solo. waaw. Bougane kay léegi la fi woote nee na. communicateur traditionnel yi nga xam ni tuwaar fa kal lu mës a am ci réew mi ci lu ñagas ñoo ci dox mu rattax. wax fa dëgg yàlla coow lu mës a am ci réew mi wax nañ ca jëf ci suuf ak li ñu yëg ak lu ñu yëgul yëpp ba jàmm am. loolu day am. mu ne diggante Poutine mi nga xam ne mooy président Russie. waaw. ak président Ukraine. waaw. ñu ne dañu bëggoon def délégation boo xam ne délégation sénégalaise la. waaw. pour ngeen dem toogandoo ak ñaari président yi réew waxtaan ak ñoom pour jàmm am foofu. déedéet moom mi doon politique nag te yor parti yor gëm sa bopp na ànd ak parti politique yi dem ci Poutine. géwél yi mën nañu wax lu baax waaye jotewuñ ci Poutine moom ñooñu nga xam ne yooyu mën a dugg yor parti yi laaj réew mi na dem ci Poutine bu jógee ci Poutine bu ñëwee lu wax na dos ko na demal boppam ci Poutine. na demal boppam ci Poutine. waaw kay. géey maam góor buy dem ci Poutine nag nanu fay suñu weer yi ñu amee balaa dem. comme daa ñu dem ci Poutine ndax moom ñu amee doy de. waaw kay. ba ñu fi la ko doon du afale waaye buy dem ci Poutine nanu fay ba nanu fay. papa ci kanam dina ñaari weer rek nanu fay rek. waaye benn muy wax ak Poutine. du ma ko def. papa ci kanam dina la jëlaat.